bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu sama mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen di nuyu bu baax ci nuyoo bi nag ñu ngi si jiital sunu sang sunu kilifa Cheikh Ahmadul Muntaxa Xaadimu Rasuul ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp di siyaare sëriñ Amdi Fall Moodu Mbend ibnu sëriñ Moodu Mbend Fall di xalifatu maam Seraayam Fall ak mboolem njabootu maam Seraayam Fall gépp di nuyu mboolem kilifa yoonu murid yëpp mboolem kilifa diine gu ne ci Sénégal ñu ngi lay nuyu di nuyu mboolem ku ne ci ku dëkk ci dëkk bu tedd bi di Touba ñu ngi lay nuyu di ñaan kàddu gi àgg ci yow te bu kàddu gi àggee ci yow yàlla nekk tawféex ak xéwal ak leer ak ubbeeku gu jëm ci yow. Ginnaaw loolu nag maa ngi nuyu njabootu Cheikh Modou Abdoulaye Fall gépp mboolem koo xamante ne bi da nga aju ci Cheikh Modou Abdoulaye Fall te nga aju ci kër Cheikh Abdoulaye Fall Ndar maa ngi lay nuyu. Nuyoo bi nag maa ngi ci jël sëriñ Mor Talla Fall xalifatu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar di ko ñaanal jàmm ak xéewal ak mboolem njabootu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar gi may fàttali nag di soññee sang bu tedd bii di sunu kilifa di sëriñ Amdi Fall ibnu sëriñ Mouhamadou Mbend Fall nu woote bi mu woote ci tey jii di bisub talaata di talaata yi maam Cheikh Ibra nga xam ne si talaata moom maam Cheikh Fall la ko moom dëppoog fukki fan ak ñett ci weeru tubaab wi ñu ne man de maa ngi ci soññ bu baax a baax njabootu Cheikh Modou Abdoulaye Fall gi góor ak jigéen ñëpp àndandoo wuy ji ko fee ca fi Baye Fall gi fi jannatul maxwa ci kër maam Seraayam Fall gi ñëpp wuy ji ko te déglu ndigalam waaw kon nag loolu soññee baa ngi noonu maa ngi si gisal nag soññee bi ak woote bi si Abdou Lahad Fall mi nga xam ne kër gi di kër si Modou Abdoulaye Fall moo fi yore kàddu kër gi kon nag maa ngi koy gisal ci woote bi na ko soññee bu baax ba ñëpp àndandoo wuy ji sëriñ Amdi Fall sëriñ Modou Mbend di maam Seraayam Fall voilà da nga xam ne sëriñ bi moom waxtu bu ñu woo mooy kaay leen jël seeni xéewal rek la ñuy woowee kaay leen jël sa xéewal gi loolu lañ sëñ bi woowee sëñ moom waxtu wootee rek mu ñëw leen jël lay doon ñëw leen jël xéewal gi kon nag na ñëpp wuy ci sëriñ bi dem jël ci xéewal yi doole ko ci tawféex yi asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu